الله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا mbokk yi ci yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy borom yërmande moo ñu bind waaye moo bind aljanna moo ñu bind moo bind safara yàlla na yàlla dugal ñu aljanna ñun ñëpp yàlla na yàlla musal ci safara kon mbokk sama conseil bi man la concerne en premier ak yow adduna bi dafa gàtt te kenn xamul nan la ñuy mujj kenn xamul dee bu dikkee nan la ñuy ban situation nan la ñuy nekkee yàlla na yàlla may ñu mujj bu rafet waaye li ma lay dénk di ko dénk sam bopp mooy na nga jàpp ba mu dëgër mooy ci yoon bi soit dur mais envers sa nafs envers sa bakkan envers sa bopp mooy xoolal say erreur say manquement xoolal say défaut yàlla xam na yow it xam nga bul xool lu nit ñi di wax kese mais xoolal d'abord yàlla borom subhanahu wa ta'ala nga xool et puis que tu sois quitte avec ta conscience mooy nga nekk koo xamante ni doo fàtte sa bopp mooy xool say défaut ak say manquement waaye nit ñi nag dundal ak ñoom yërmande bu leen juger bu leen yóbbu safara te mérité wuñ ko ndax safara yàllaa ko moom aljanna yàllaa ko moom na nga bari yërmande te ñaanal leen jàppale leen dimbali leen yàlla na yàlla yërëm ñun ñëpp dugal ñu aljanna boo leen ci ay xaritam allahumma amin ya rab